Demas, demas. Oh, lan la yow. Demas benen tel bi nga sétan, ma dama sétan. Yow demas benen tel, man damay sétan, man fi la sétan. Nga fek mo may sétan ba paré nga ramé. Xol, duma sa morom, dengu luma la wax. Yeega yabaté wa yow. Man so amé loy dogal nga do muti ko fénen, fi sama kër yaal ak sama kër papa amo dara lo xol. Yow dug ko fi dañ la for dé. Yow koy wax wax daf yow. Yow la waxal. Xol, tim yow. Yeah. Affaire réw yi moy lan? Yeah, yeah. May sa morom. Ibrahima. Jurelu mala mbam boy dora. Ya xala dego ki lima wax. Dama ni la ak lumu la meunta wax la lay wax. Man sa yaay maangi fi, sa papa mi ngi fi. Bu la toñe nga ñew wax ñuko. Yarlo mala, dorlo mala. De nga ba. Neena ma man ken juruma. Dañ ma for, dañ ma sanni. Lo ngay baña deg. Te di bok man ak mom day ak ba. Mo. Dama ni juruma la. Yaay. Man nga ni jurom. Mom bi la juste sama bir bi. Limu la wax lolo am juruma la la wax. Eh eh eh. Lo wax ni leg leg. Oh. Away te amna luma metti way. Papa. Sama yaay dafa juub rek. Si mer rek mom moko jam. Oh. Papa. Tay togn nga ma. Defé won na ni cadeau bi. Man yow rek bu ñu amé ku ñuy ñettal yalla lay doon. Papa togn nga ma ba ci kanam yalla. Ay ndigay bal ma dama joom rek. Papa yow da nga confirmer ni li sama yaay wax ni kon deug la. Kon papa yow da nga bëgg wax ni yow juro ko papa. Papa. Defé won na li ba bamay dugg ci bammel di génn ci biiru nit waxuma la gembi ni nit bama koy dégg bay ndek li way ñi dañu bari trop bari na trop man awma sa appétit bu ma yéké Ibrahima ko nek ko ñaari fan yépp kenn gisula dañu jaxlé won nañ la ba sonu sa añ biñ la mayon ak sari bi yeb ñing ci biir nek eh jaaral ni nga dem summi sa yere tilim yi nga sol yere nekkal nit yow li ngay def pour lan Ibrahima fo demon man su fekke man ni la na dundé ci biir kër dundu ci nakaru xol fess delu ci sama biir xol man may laaj ana nday ban moma juru ana ban baye moy sama baye ay ibrahima bu def ni lepp lalu ci kaw ay naxate ma du fegge man lo la wara dund man lo la wara dund ibrahima may sa yaay man ma la ilaha illallah boy ibrahima di fatu la ilaha illallah jabal jabal Ibrahima bayo ki reyna ki ay bu mané papa way bu mané papa eh dama ngoy tax ci ñu gamal ci hôpital ay jégué na la lool way sori na la lool li war ci yow yëp def na ma lay wax fatu accompagne patient ñun la ila won ngeen ay pensam ka dañ ko ndir heureusement sa jot nañ ko sauver alhamdulillah mom ana ay mbokam ah deug yalla day ay wajuram duma bayam domestique la bu doon liggey suma kër rek ay wajuram de wax deug yalla da doon liggey ci ñun rek ba far bok ci kër ga yag bay tam wax deug yalla amul dom tamit ah dom de xam nga man de wax deug yalla musuma deg mu wax ma waxu dom parce qu'on elle a perdu beaucoup de sang jëral jëral Ibrahim jëral Ibrahim fi mu dara dess jël ko eh defal ndank ah koku moy ki wara dund man may ki wara dé man ni réglé légui appel na def prélèvement bi waaw
Mais vous savez que Jam Jam est mort. C'est vrai. Et Jam Jam est Jam Jam pas. C'est vrai. C'est pour ça qu'il perd le droit beaucoup. C'est vrai. Donc il a besoin de droit. Il faut que nous sachions qu'il ne peut pas avoir droit pour qu'il puisse le pour qu'il puisse le sauver. Docteur, moi je suis Jam. Man maaka jam ta jam jam bob fi la waron dug man may ki wara de man ma soxla wu dara ci aduna man ma wara de instant bi mënu guñu def ben liguey bo xamne ko mën ko fecc legi comme amna inspecteur bo xamne mi ngi def ligueyam man ko baye mom mu gërtam def ligue buñu mëna def enquête xol jam jam bi fan la joggé ñu xam boba inshallah lu ci dess rek dinañ ko def amu ben problème ci legi li ordonnance la après ngeen jënd ko jërëjëf ngeen fexé na bu len négliger équipe ordonnance bi ngeen jënd ko tammi ngeen top règlement ñu len ko waxé ñaan yalla yow nga wër ta faatu yow da nga wër wër ta faatu yow da nga wër wër parce que yow yow su wër man dama ko soxla. Lepp luma neul yaakaar na ci yow mi lay joggé pour mu leer ta faatu ma ngi ñaan yalla fi nga teud yalla nga fi jog ak numu gëna gaa oyé sang ba leg ma ngi lay wo faalo ma lan la yalla mo xaw sa bay mo ko sama tante sa va yo ma la leer Ibrahim. Ibrahim la ñaari fane ngi neegi suñu ko. Man xawma fu mu nekk de. Ay doom, ana Ibrahim. Da nga gis Ibrahim. Man soobel man ko wacce ba vacances, moto ma ne xama jaar fa xol ndax may fi. Boko gisee nga dimbali ma ci ngil yalla. Ñaari fane yeb gisuma ko. Lekuma, nanuma ndax mom. Dimbali ma ci. Me xamna wo soy, est ce que neeku yeen juma? Kay aljuma na. Man fay jaar xamna so fa jaar da nga gis fofu. Yoy, dama ay def. Ay dem, do top. Top fan. So ñam de war dama jaay. Ah, de war pesé subal. Ay fa taw, so ñam de war pesé. Wa ba suma kon. Docteur. Ki dina wax? Im. Sa tan da dina jël jamm ak salam. Docteur, gis nga ki? Waxam. Lu am solo ci man. Waxam lu am jëriñ la docteur. Instant bi lu ngay wax ak mom yëmul lay jël. Ngeen yëpp mu lay dégg la mu ta tontu rek mais sa dina jow jamm ak salam biiru dara tension bi sa la mu ko sa tension bi sa normal na amu ben problème wa mais sa normal day reposer wu rek dafa son day nalaw ni day reposer wu dal la sa xel parce que instant mi ngay def ni sa yow dang koy gëna jaaxal sa waxtaan la soxla del tok waxtaan ak mom mu lay dégg amu ben problème day jog ak jamm te lool man mala ko wax mala ko confirmé fekke gëm nga sama wax fekke doyna la tamit ci fajj dina jog jam ak salam delu wat ci keur ga mu ko beugé won mu ci am ben jaxlé ban dina jog jam inshallah togo la mu waxtan ak mom rek sa ngi tank ya nga wax ak mom dama lay dégg dina jog jam jaay na toro xama fu mu né makoy wo jot bop ka xaw ba ci jassé nga sax yandé ni ma ñaari fan yeb gisuko suma ko wojjet bop akal te man xawma lan la wert Ibrahim ba li yeb su amé duma wo man xawma li xew yo la floko dara yo xam ngeen Ibrahim duma ko def dara lan la ko wara def man suma ni jaay mo ngi may wo di ma laaj Ibrahim xam nga ko suma ni jaay la encore wa ni jaay na def ba Ibrahim yek sembul fi de wa lo lan ko def même ki amna ko fi set fi ci man tamit ben xarit def wa man dina ko juk seti wa ok encore sama ndjay ha ki jëm ko owar nga xol comment sama ko owé kay wafa kay lay jot encore boat vocal ngay tu man mala gëna jaar kan na dem bok xeyna dina wo bu ñewé wa légui amul ko dama bay mu bu ngeen la ma ci do
sa joy yi nga jóg dem kër ga. Yow boobu léegi yenn loo fanaan loo yaa ngi sonni da tugul dégg ci. Demal nag nga kër ga nga noppalu ah nga lekk bu suur naan ba man yi nga changé yére yi ah xool ni nga mel rek. Nañ sant yàlla julliwaat yonent bi ndax kii safaan bi mënoon naa ñëw mu gën a doy waar mu dee woon tey mu gën a garaw. And ak yow dara la limbali ma wax ngeen tan wax te gene sama ay wax xam mo xam mo xam mo ni ma la xare bay wax do ma ci bolé xam mo mo futé ko defante yow fi légui doyuma xey waxal sa wax te kula japp japp saytane kula baye baye saytane yow ñoraan and di dem fu ne di bokk lu ñuy sol max na léegi ne nga yi yaay li ngay sol nee na da ngay olof rek di yiw wax nga dëgg ba su ma la waxee nañ dem soir nga ne demoo bàyyi nga ko nañ dem sotti nga ne bàyyi nga ko yow àjjuma fu mu la dugal yow de war nañoo xool ne baxa àjjuma fu mu la dugal baxa am fu mu la dugal yow àjjuma sa dëkkër la église la jàqa la farum be faru koñ dong la faru mbedd dong la dox dajé kon bok waru la imposer dara nga xey nangu yow sa lerna ma sa papa wala sa yaay bu la ko téré won nga bañ légui aljuma téré lako nga daali nangu def ko yow da aljuma mom yobbu na sa xoral ben nak yow da xoma aljuma fum la duggal ah yow da batié yaa ñak jom xol li nga xol li mo la xol bëpp dem da ngay sopp ki morom yu daan ki ndax cëlëñ bu bon gi ha ay jugal ci meeku di waay dana kontaan naa ci yow xam nga si lépp lu mënu mos a tere rek bàyyi nga ba tax na waxtaan nag baa beeg meer bi mu ñëw ma tuuti jote parce que bu la neexoon ngeen doo ànd ak asamaan te xam nga man du ma tut te du ma naan te reste jame yi gëm bokk ñoom bañ nañ ko ba lépp luy nàcc duñ ko lekk ndax seen yëg mën de fii nag nga ñëw si réew mi muy Sénégal ah di gis ras ñu koy wooyee bàyyi fa saa su xëyee dina jël këllam duggu ci askan bi di màjjaar te loolu ku rëy du ko mos a dab ku wooye xaw ñoo ko mën kooku mooy bàyyi fa li nga wax yëg dëgg la rëccuma li ma duggee ci yow ndax saa su ne yaa ngi may conseillé di ma teg si yoon bu baax lenn rek laa lay ñaan nga jiital fulla sama diggante ak yow nga yónni say kilifa ñu def fulla te xam ne bëgg naa la ba pare te xooluma ci am-am ndax am-am nañ jël lépp teg ci loxoy yàlla yàlla rek mooy maye yaay gis nga sama charge yaay yow chaque jour man la bu laa sama charge na nga yem sa charge su ma waxee rek nga jël sama charge yow rien laa waxal ay umi doom fatt nga ma xale bi sonal nga ma la jël nga ma laqal nga ma man xaw ma foo ma toppee problème yi yëpp ma nekk yaa ma ko teg su ma xamoon ne boo juddoo nii ngay mel ci hôpital ba laa lay reye nga dee ci booxun ma la yow li nga ma wax yow ma changé rek nga tax na nga ma ciy wax lii yëpp. Yow xamal laa bëgg nga xam ko man duma sama morom man mun na fi tegal di fi ñëw 3 fois saa mu ñëw mun na fexe sax am pour taxaw wax ak yow yow lan la. Waa dama doon sol yére dama xanaa dama suma may ma ak sol yére nga may dama doon sol yére yow sa jour nga dangaa doon sol yére. Dangaa bëgg ma génne sama. Xamal laa bëgg nga xam ko man dama jógee suñu kër romb ay bund kër yu bari ñëw ba seen kër di wax ak yow
sa amay deg ba da ngay meuna taxaw deg li may wax nga nangul ma ñu and munoko nga tel ma wax yaay deg am na yo xamantene man newuma ci duma nek fi di la top affaire ñax faade yoy di suko ko ram te melo non bëggatuma ko quoi bëgg na degul len nañ avant fi di yema oui sa ma ci biir yow eh après na wu tenga gëna jël li nga def da nga yox sa bop problème de man boy bi suma ñëwul so xol mom day ñëw jëru ngay jëma yox sa bop ay problème quoi du yaak mom mo gori alé la eh yow kay taxawal ni té la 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 xon ci li ngay sol ha xolo dëkk ndoy xara téréwuma la ko xolo dëkk ndoy ha may wax ngay ciagatu jëmo top to seytu di jëmo ciagatu ay ci biir way Me, let's get this bitch poppin'. Go gangster, keep poppin'. Like back when the ça va, ça va, ça va. Sen kër la doon ñew légui ni loxem parce que dama dem ci awasi mu naan ma yow ya ko man dama damay maral far xam la la bëgg sa yoy ñeen genné ma ci moon nga ñew ba fekk ma fa yow ya ñaka xam sa bop yow ya rew moon nga ñew ba fekk ma fa rewo da ngay rewon ma la gëna rew wo ñewon doto atiset yo xam nga sa bop xam nga man mëno ma jaay luma sax bu dée yeen da nga na soxor iñaan xamulen kuy dem ku tardé da ngeen bëgg wala ngeen top ci gëna man bëgguma lool est genre wax yow bu ma ci dugala dénga bu dée da nga yott sa lami boy netalé wala dara nga ko fenen foko bu ko jubalé ci man yow lo am bama lay soxori yow lan nga am du xam nga ma oui ma dama la nga nopi nopi la wax sa loxo dama la nga nopi du xam nga ma defante ak yow fi légui futé ko defta la ma la bëgguna def doyuma xey dama nga nopi nopi la wax dama nga nopi bay ma dama na nga nopi la wax yow xamoo sa bop yow lo am ba nit de la soxare am nga sans fu mu rustone wa mbedd mi kon tay ken waxatu ko do ma def dara bu boba wa ibu xara leg na contane nga nak wa ko la trom comme ko sa tata leg kay ma sha Allah leg sant yalla bu baa ba sant yalla bu baa li rek la la lon wa newon na jeru ya satan dina jor ya mak sala feba bop tak di ya dal waxon na ko ni mi ni alhamdullah dafa febar mi ngi fi teud ci neeg eh ah eh
yow lay waxal mom war na xamne amna ko febar tedd fi lumu new new war nga ko meuna jox cieur barki dem nga fi indi njombe bu ne weng waxaguñ ko tay yow ti commence am am merde yemal ci kuduñu rof la ci gayta que ça soit la dernière fois may deg sa bat fi way ki mo xamadi way yow yow wax ji ngay wax wax juray ji ngay wax foko degge han kero yak sama ya ba ngeen toge fi fek ibrahima du tukki ngeen kay ñaan man fofu la ko degge ngeen kay wax yalla yalla leral yoon bi amin papa na yalla taxawul amen na yalla motali yeb amen jey seydou jor dem amen yalla ko baax amen ok yaay man ma ngi dem ba kay baax na dent na la seigne fall ci bëkk ndey ji sanni su gentoon ne bisu tay bi dina mësa tok ba xalé bi sakku ñaan dem wut fu tekki je du ko sanni motax doom fonkal motax bang bama ko fole ma ñew nela jeelal te lu la yalla jox ak lo ci gobe nga gar kamuy jeerign yalla rek moko xam ken xamuko deug la nit jeerign jurnu dom ba son mu wacc ko fa dem jeerign ay jambu motax sagane dom baxul foye dom baxul bo mboku jure rek teel deug la la ci yalla lay dogal nak mom rek moko xam deug la ok ñap xam rek li ci lu ci ñu ci bari ñak xam rek mo war leen ni deug la ak tollu ci situation deug la way nak ah sant yalla waaw dool ci li ko sant yalla baax lu ñak nak bes ah ne yalla indi yaayam ba ci ay tankam deug la yalla mën na yalla mën na lu ne yalla ko baax ci yalla ne yalla yag dool ci tuk for ah ni la meuna deme kay sama yay xess sam papa xess man ma xess ibrahima ñu ah way ni la meuna deme way yo ah ko yow da ngay rapporter quoi tu passes tout ton temps à bavarder di wax lo xamni ay waxi mag ngay fowé quoi yow moytuma xamane ya may fi jaar yeb ma tegi da nga am problème ci mbéd la boy déggé era maye fi ñu jaar 6ème ba légui ñuy and ba fi ngay am problème dama ko wax ibrahim yow li nga do wax ma ak yow suñu digënté gisuma ko fi tay da daan metti ñukay bok muy nakari ñukay bok ibrahim tay ngay am problème mu koy deg ci mbedd bi ila bet ki ma torop bet nga ba fu bet yam tak ma rus lo sax fatou ngi tan nga ba ngi sante ya do ba xay da wo na ya ngi am tan ma ngi sante bu baakha baax e massa alhamdullilah mais blessé bi tanena wax mi ngi tan ba mi ngi tan ya na baax massa yalla baax noppul bu baax alhamdullilah yalla baax Alhamdulillah. Ah. Wow. Ana Ibrahim. Sukay. So waxé lol. Ngay gëna yok sama nakar. Té dañ may gëna joylo. Sukay dafa fekk ni. Man dañ ma wor. Kenn waxuma dëgg. Di ral may dindi yeb di banexu ak di becc ci sama kanam ñi nga xamne ñom la yaakaaroon ñoy sama mbokk man ma def woon ni manako mu ñoo bokku ndey ak baay ma defé ne papillage moy sama papa defé ne tata ay dem moy sama yaay may dund ak ñoom dund bu rafet dara musul yaq lolu ndekete yoy lolu yeb ci ay naxate la lolu way sukay bëggel bi mu la bëgg mo motax ma and ak
aljuma ñew tay seen kër bu balu laax suké man yow rek la bëgg te fekk ne naqar bi suké man bu ko bokk kenn ci aduna suké naqar bi ma yore sama kër xol sonné ba téléphone bi dag bu done boîte vocale la sax nga wax du jël wax ak yow dafa jël mais papa sa papa la parce que xeyna djoula ci dret mais mo la djour ci affection da dal na deg mag ni ñu naan ku fecc colère wala kat akuyat ay top doomu adama ba ci bir bamela ci mu nekkal goor lu metti goor dong lay dal te suñu borom nak de kep ku mu bëgg ku ne da lay tek natom ya pram man may ci wax ak yow tay deug ke non ñoy sa papa ñoy sa yaay dellul ci ñoom parce que ñoy sa papa ci yaay ci affection lan la nekkal nit man sax ni yaay dama waxul loolu ibrahima lu mat fukki fan ngi ni lekul nanul sangul yere yi mu solon bo beleg mom la sol man bu ñewon sangu sax wa mbal mu lek sim yere yi sangu sax man moma gënal han man ke bu ñewon moma gënal comme déjà na tout créé de xama jëm ko ba xam waaw essayal ba xam xam ne yow modus la sax yow yu bataat sop uy da koy uy sañ nga uy sama téléphone ay wul téléphone bi waxan la dëgg tafat mo woni ma sax allo tafatu allo wa Ibrahima wa man la wa man stan fatou nak nga def way ma ci jam tane nga bu baax alhamdullilah ah wa man dama la soxlo no bëggul nga ñëw fi légui légui rek wa ma ci kër ga ñu tok waxtaan ah ma ñëw wa ba ban man ma ngi ñëw ni yalla ak jëmmé nabi yéré yi nga sol do ko summi ngir yalla ak yonenti bi nga dem sangu nga lek nga nan nga nek nit ibrahima yalla la bind muy yag yag da nga fi joggé momo sa bop baxna ay wa rek tawabi ñu sant yalla bu baax dara may teddu alhamdullilah tafatu man dafa am luma fi indi te loolu ma fi indi daf ma amal solo trop kéro bi accident bi di am ci kër gi dafa am loo ma waxoon loolu nag man moma indi war fi ci kër gi te yow dafa mel ni lépp da la leer sell naa ko sama relation ak yow ba may xale ba tey man ak yow ci kër gi
ta Fatou gis nga li bama ko waxul bis bu may dem man bis bu may xaru yeen ñi ñep kenn du ko fekke man dama bëgg lepp leer ci man xawma lan waye li mënuma ko dundal mënuma ko dund ni ma melo mënutuma ko mel il faut que lepp leer bu fekke dañ ci xam lu lay ñaan ta fatou ma ngi lay ñaan bu fekke ne li xam nga ci dara rek nga dimbalé ma ci yow li affaireu setané la won dé ay ciow lu jogone jappal baye affaireu xalé mais xam nga ni li yow waro tok sax di wax wax ji fi oh mais yow man dal jaxal na ko vraiment han Ibrahima ya ngoy buga jaxal ah mais non bi ngay xalé ba légui man yow la kenn fekkuma ci bayil xel bu bax ci aduna la papa li dafa wara leer fo mu leer ci man parce que cadeau bobu jogone keram bay bañ mu dalat ci man ta fatou man ci rek la basé wu pour nga dimbali ma da xamna bu wer ni yakku nan lo ci xam Aïda. Aïda. Wayo. Wadi gay lu xew ko tu yom may wo. Lan la? On. Mi sama nday. Dom. Ay ki def li bon la di. Ki xamul luy aduna. Jaay ki xamul lu ci doon waye nak bu for yombe rek sugi def waye nak dana la wax ben bat bo tol nan ko soural moy ki teud ni nawlal kamuy jeriñ ëlëk ak kamu dul jeriñ yalla rek moko xam mom ak geej bo jël wër ko ñoyam dom kenn du ko sagal dom kenn du ko fay amna ñu siwa jot ko tay ba def ci seen warew alhamdullilah rabbil alamin jeelal la ci dess man dana ko dox bo mu jeelal te dañ ko boole ki bagage am yeb tek fi am nga li rafet abandon total moy li xam nga ki luma la ci wax
moy teel bu ci am lenn loy ragal bu suba dina dem def formalité yépp dina dem ci suma xaritu commissaire bi Mbay Wade mu def ci limu ci wara def su mo fi joge na ma bindal papier ba mëna dem tribunal dox li ma wara dox yépp téel ko sam ko topato ko wax na la ko ki def li nak dafa xamul rek quoi doom kamuy jëriñ yalla rek ko xam téel baxna légui man suma joge dina dem ci sama sage femme bi nek amo tefes Aïssatou Ndiogo madame Tine comme ça mu xolal mako ba xam na amu ben problème ndax mom xolal mi ngi nelo yegu sax li geej giiri ak sedd bu metti mi ci yalla ki ko def da ñak yeur man ne rek ok comme ça nak lima lay wax ni de nga noddi sedd yalla sedd yalla xamna dal li ci war dal ci katanu yalla dañ ko def inshallah rab amin jere jef ni jere Fortel dama la doon wax ngi ni Aïda heure bu ngeen na ma san jox xaaliss ne ma na jëndal Ibrahima sérélé wala mew dama ka daan denc xaar ba bisu anniversaire am ma jox ko cadeau Ibrahim ba muy Ibrahim ba suñu jonne yalla tay lekul sara lek nampul mew sama wen bi la dal lakku diko jox namp ba sour ma doga genné Aïda sama liggéey ci kër gi du hasard ma leen denk sama doom ndax amone trof tolofu adina ak metitu adina ma jur sama doom bagn mu tum ranké bagn mu son motax ma xol buntu kër gama koy tek ma indi ko fi ci gannaaw ëlëk sa lañu ut ci liggéey ma la nampal tax lekuma taw buma la gadé ni nga dé ma dé si ma la bëgga té
du sama coobare moo tax ma tëj la fi. Waaye maa ngi lay dénk yàlla, yàlla na la fi yàlla fay, yàlla nga ma gën di demin. Saleté sen maladie fi nga ngay tek fo le ko ñu amul lu fi dëkk. Sen Malin da nga yëru ko bëggul asama ak ma Malin bi Sen Malin bi comme wote yalla gën bu nit fena ki war na la mëna noppal wax deug yalla waaw man de soxla won nako lool yang may deg man nak soxla santuma la foot santuma la passé santuma la raxas. Loolu yëpp am na njank bu mag bu koy def ci kër gi. Yow moom sama doom ji ndaw yi dama yor doom bu ndaw buy naam moom laa bëgg nga topp tool ma ko bu mu xiif bu mu mar bu mu rafle del sang ba mu set di ko toppate moom rek laa bëgg nga surveiller ma kër gi santuma la leneen dégg nga kër gi am na lépp dara manqué wu fi li ma lay firndeel rek mooy lenn soo ko mënee. Ci liggéey nag boo bëggee jàmm da ngay yem ci kubbi di rob la ci gaayat xale bi laa bugg nga toppatool ma ko ngën gi toppato soo ko defee nga am jàmm soo ko deful damay wuti sama rob rek balaa booba na nga góorgóorlu ci dénga ok dénga bu baax waaw kay teel a ñàkk ndey nag lool teel a ñàkk bàyyi lool wéeruma ci kenn yow daal booy sant naa la bu baax lay sant naa la gis nga ma ñëw fi ba tey ah mel ni beneen monde laa nekk parce que sama xel mi ngi door a dal gis nga kat yi dama ko wóoluwul fenn parce que xale la te xamul kenn amul kenn ku dul man tu as vu te kër googu foofu vraiment xatoo na locataire ñu nekk duñ bokk jikko quoi. Gis nga mais booy sant naa la. Lu waay di ñaan rek na am na ñaan yàlla amal lu mu moomal boppam quoi ndax sunu sama ko gën quoi évidemment. Loolu sa dit tu es à l'aise. Man tey bi ma ñëwee fekk la nga biddanti dama tiit sax mooy loolu quoi ma xel mu dal la quoi en fait booy tamit la deuxième chose mooy àndoog man àndu ñaari bijjin te àndoog man àndu golo ndax golo mooy def bu ànd ak yow dem ba wase kanam gis mu yëg dafay yëg dina sànni xeer te booy du ma ko fàtte yàgg na trop maag yow mais am na juste boo xamante ne tamit si bi ñuy jàng xëy na sax fàtte goo ko temps booy moom sa am ay problème scolarité ngi yóbbu ma ba sa tonton keroog mu fayal ma comprends nga juste boobu du ma ko fàtte booy te loolu boo ba tey jugoo si loolu kon yow vraiment amul ma lay fay arrête xalal bàyyi di fàtte non man yow yi fàtte woon naa la ko la non xam xam naa ko waxte nga ko mais nag franchement ça a été dur ok évidemment c'est chaque jour on a vécu évidemment mais nag lépp man yow laa koy delloo dëgg booy tu sais que ne man ànd ak man dafa jafe man sama yaay dam na ko wax ko ànd ak yow ren ba déwén jàmbaar la quoi non yow musoo daw toujours dangay toog dëgg rek te colerie bu ma sëkk ak yow yow yaa ma ko jiyaa dëgg.
man téra nga bu ma def ak yow ya ya ko ñëk def boy Samba ya bax rek non yow yaay Samba lén nak mama nakar yi muy bébé Fatou limu nekk jigen mais tay bu nekkon goor la xol kenn du xëc ak yow tour bi donte sam papa ko sori won ci man la mais kenn du xëc ak yow tour bi quoi dégg lu ma wax oui lolu non du man nga koy wax kenen nga koy wax ça je le sais man mi di wax ak yow xam nga pa bi mu melone ci man oui dégg rek yalla def mu téla gennal motax tour bi ñu bokk ten rek ñoy la xoy ko motax tour bi ma joxoko deug la mais sinon non kon yow ya momal tour ça je le sais boy yow yaay nepp defal taw ma dara vraiment man je t'en suis reconnaissant jusqu'à mes derniers soupirs mais nak ya nga def li gis nga ñaara nga ni goor ko ter diko def nuko tukere ci der tek jabar der dug neugo goor ah ça c'est vrai ça c'est vrai yalla def na tak nga soxna lima la do ngay xaar ni nangam ak nangam tay am ngeen bébé non am ngeen nepp mais c'est bien bo ni la boy gis nga aduna dara xeyu soti tep tep rek bo gën yu rek et puis nak wuy ma boy yow ma pour faire fête na fête sax mais parce que dem anniversaire anniversaire pay ko do yow tay non dama la parti di do dama don do sérieux quoi kaw samba why now yo nami nga yalla la ne jabu ko nekk non na naw You like hers? You my look at neck. Mom la neck. Mom. You like see. What's the lesson? Yeah, la foco. Asking your man. Yeah, your solution. Your fee. That's all. Lily. Guy top the Lily. Ye belle mom la de mom mo ko def lolou yalla neex yalla neex nga def mo ni mo la sama tank ci buntu keur bi nga commencé keur téléphone dou diex la lu xew watru ndjay la fu mo ñewon ci keur gi mune ndjay la fu mo fi ñewon waaw japp buntu keur gi de reng man sa dama tit ma fooy lu ne la ma ñew diko laaj ba xam dafa xeyf ma fooy sa dafa bëgg lek ma jox ko bol mune ma dédé ma jox ko ndox mu naan mune ma dédé mu top ma naan ma nak bu goor bu ñuul bi day tak xar bu jigen bu ñuul bi ñu am dom ta dom bi dom xaj bi ñuul lay do na zuru ngenté la naaj du am day leundum kris sa ñafay ñew ñep lu ñuul lañuy sol né ay yel maam lay jiss man kay lool mom abi deglu ma yow loolu tita dafa yom xol li nga boole jaay la fu ngane dafa ni nak bu goor bu ñuul moy tak xar bu jigen bu ñuul ñu am doomu xaj bu ñuul ha bis ngeent la ñafay ñew ñep ñu ñuul lañuy sol te naaj du am loolu yep daal du ci waxu nit yo xamane jaay la fu yow gis nga ami takal sa fit bi wax jo jarna sooraale de tay bobu la la indil su suba benen la la indil yo mbirum ni dilen ko commencé tépété ko qu'est-ce qu'il y a man fuma non dem sa dama tite ba baye lepp ñew ah non way ami takal sa fit bi hein dengu limu la sax su suma ñeengal ma ñay la fu way waxam di jarna sooraale de ba dem wuy may tamit nak
Oui, ma mère, c'est ce qu'on a fait. Regarde, deux rien. Si tu m'as dit sonal borom muy sakami ak metti mère ñaan bu nangu day sonal borom yaay deg bi nit gi gaay choisir ni nek docteur ni professeur et tout comprends man ma choisir service mandation et donc comme suma soxla heure bu nek dama ko wara def hmm té am nañu tané parce que yow li pour quelques jours am nañu xam dañ tok ay at ñu tok ay wér wér duñu gisseun ci kër comprends li na pour quelques jours de temps ci hmm sa démission ci bopam moy ba gabari sa jour démission ba démé bo agué duma la jot bal ba kal la jot wa li tax bo moy dama jot moy néma nek en salle comprends nga mais yow musuma démission tok une journée tay gisuma la amna ñen ñuma gëna mettre at bat lañu gis sen jabar man dama dem pour quelques jours ma ñu bisu wat hmm toi aussi oh yeen ni rek ngeen def bu la démé and xalé bu ndaw def lu leen neex fofu no xol bébé adultère moment loin de là na sa xel dal chaque jour limalay wax rek néna la yow ya mom gette gi do jënd nak do ñaan soow comprends nga luma yor ya borom toi aussi hein sourire ma rek ya ci la radio sax ñu kay wax oui ma sourire ma rek ma def ko ñi kuy tukki du ta go xolo ne nga deng nga ñaanal mu def tam nak la fata rek bebe xama ba def ci rek ñu ma def tam ci ba ak dela ma ñaanal bla ma yéna lu ngeen séti kenn mo wax lolou ah dédé mo la lay wax mo wax lolou ay kër gëwé té kenn dafa né mo tax ah baax an sa wari sa way ren mu mu dem dem fa dem na sank dem na mission man nam ko ba ñew ba mu tax ma bay li may def lepp ñew diko sési nga ni dem non yow nam ngay wax ah man mako wol légui niko dans 10 minutes ma sa kër mu ma lay xaar na dé sank la dem as na sank mo pembirum dal tout de keu dexeñ quoi yen dengen set ken le ko len set do fek bu len xala ndam xam na def damay tok sama keur leg di len ah bu wax lol ni way xola ara beug turam sax mag ni di wote allo ya ko mangi fi tono baate na ko sama portable jeuk nga yow la kan ah fi dedet sama goro ne ko fi sam rak jëk nek fi dé ci sëñ dana mo dégg dégg eh saway mom moy wax ak yow di la déma togn ni ngay ki numu sama bu jëk tammi nek dox mako yow jël portable ki kat xawma kanda léram dafa saaj portable ni rek lay ni def jox ko rek mu wax ko mom xam allo waw ané waw sama waji xolal arrête deglu yow lan ngay def ci téléphone jamour poste jamour boy jël ay téléphone am nan ngay woté ak yu kenn xamul wa yow lay deglu waw waw légui nak no xalé bu bëggoon bopam gis nga ki
té la soti rek ko jaf bëggon jabaram tek jabaram plaasam as waxtu du ko raw as dara du ko tak waye di nan chat dina la top ba sa bir ba mel lolu mo jall asmi té la soti baaxul ci dooma adam tay kati wa na ana kati sama xel sama doomu nday kati de ba as dem genné aduna ba légui ken xamul nu kati mel c'est à dire kati dafa febar ba boko xolé dang koy yir non febar ñaari wèr Ami kat dan won dem fen kat xamul won kenn kudul fi xamul won kenn kudul as tey kat nabu kat sama xarit kat di miser de keureum tudul yalla tudul yalla ba amé ci aré cardiaque kat sama doomu nday kat sa doomu nday kumay wax ci mom balen joy sama xol day fess bin may wo nan ma as dafa def accident as yegu sax ci es hein as jëm ñaga la yam xam nga man façon version bañ deug nako ci dew as tay as oh bis bobu donna bes yi ma gëna metti sama aduna nabu kati ak as ni rek la mënon na démé bes bobu duma ko mësa faté ndax kati ak as bëggante won nañu bëggante nga xamantene foko nat rek romb na fa allah akbar motax amunu ñëwona rawante way ni rek la mënon na démé amul fenn fudul fi kati gennul demul fenn ay kati cey kati ñaan mo ci dess fum toll ni ñom amuñu lul ñaan ñun ñu ne fi ñun rek ñu leen mëna ñaanal tuddu leen yalla tuddu leen yalla non la waron demé man as xawmoon lolo ko yob version bu ne deug na dama non buma ñëwé ba fi buma gisé nabu dina ci am luma leer nabu dama ñëw am woné li mo fi nekk nabu nabu bayren joy bayren joy bayren joy bayren joy tudul leen yalla tudul leen yalla ci yalla def jam mu mag ba tejji malay wonan la kay nga mur ko seun sey ndax nak bay fat dina ko sam nu mako wara samé ndax sama wolé rek la jere jeuf waye samba bébé fat sa dom la soko yéré mel na ni samay loxo la nek man kay xam nga lan lay ñaan yalla jubolé len rek da nga téel mako bu baax da nga xam ni baye so wolé da na wol lool rek la lay ñaan jërëjëf jërëjëf
awma leneen luma lay wax, maa ngi lay sant di la gërëm yow mi dem ba xalaat jëf ji. Kon nag nab man moom awma toog ay xam naa ni maa ngi doo toog ma daw rek yow toogal gis nga de dama doon defar xam naa ni moom ami moom li moom bu ko déggee dina kontaan trop waaw xam naa loolu moom bu ko déggee dina kontaan boo demee nga nuyul ma ko soba yàlla fan yëpp ma lakkal dama jël Bébé Fatou dama jël Bébé Fatou waaw gis nga Bébé Fatou fii la nekkoon yi xaam rangé may bagage. Loolu de boo ko defee di nga am ngërëmal jëkkër waaye doo am barke sëy. Ay Badja kon nan laa def ba am barke sëy? Li ngay def ba am barke sëy mooy boo gisee lu baax balaa ñu la koy digal nga def ko, boo gisee lu bon balaa ñu la koy tere nga bàyyi ko. Loolu mooy barke sëy. Jotaay bi dafa nekkoon jotaay gu ma rafetlu woon, yàggoon bëgg nag ma am, waaye xëy na tey jii la ko yàlla sunu borom dogaloon. Sidi yow yaay sunu domb góor, Fatou mii di sunu domb jigéen. Tey jii ma jël Fatou mii teg ko sa loxo muy sa soxna. Tey jii dinaa la dénk ñaa ñii Fatou mii boo ko jàppoon benn dolli ci yeneen juróom-ñeent muy fukk ndax sa rakk la tey sa soxna la. Bugguma bëtam xonk benn yoon ndax bàyyam jiina ma ngor jiina ma teranga, xëy na dangay xale moo tax lu bëri xamoo ko woon. Awma lenn nag lu mu ko mën a fayee lu dul lii ma def ni tey. Ma buggoon Fatou mii loo mën a góorgóorlu ci moom na nga ko góorgóorlu ci moom. Man de boo bëggee dab sama bànneex mbaa sa bànneexu ndey jii na nga góorgóorlu ci Fatou ndax ñun Fatou moom la ñu am. Yow it Fatou ma di la dénk lii, bu ñu xoolee bëtu goramuk day ñu xoolee bëtu waajur
ndax ñun ñi ñoy sé wajur soobe yalla do mësa am lo nakati ci kër gi to do mësa gis lo nakati ci kër gi yowit lo mëna gorgol nang ko gorgol sidi mi du sa jëkkar sa chamign da do la waral nak sama wote bi pour rek denk len sama kaddu ngeen gorlu gorlu ci bu baax deug la tax ni jaay waro wax sama ti tek baat waye dafa fekk ni warna ci am ay kaddu yu ma ci sanni ndax te sidi mi di suñu dom di suñu taw bu gor ak fatou mi di suñu dom bu jigen dama bëgg yow sidi nga jël fatal ko ni sa papa wax rek nga teel ñuko ndax te ñun amuñu ku dul yeen yeen rek lañ am nga jappal ma fatal teel mako ndax te fatal isan yi ñun ñoy ndayam sa papa moy papam mel ni yeena bokk nday ak bay te fatal mi bam nekké xalé ba tay man dem mësta xonko sama bëtt te bam nekké xalé ba tay yar nañ ko fuñ ko wara yaré ba mu dem ba ngeen mag ci bi kër gi ñu mayé leen mu nekk lu rafet ma contant ci bëgg dé lén rek la lay ñaan kon niko sa papa waxé nga téel ma fatal ta fatal buñu xolé bëttu gor buñu xolé dar na melni rek ñun ñoo la jur lool rek la amul ci limu wax papa yaay bala dara ma damay sante yalla ba ma may wajuru melni yeen nda yaakar na ne jur ngeen ma fa ngeen ma wara juré ngeen def ci manit yar bi gën te bama jotté dugg école duggal ngeen ma école sétanu len ma ben yoon may son té ñewuma sama ben moro kon yaakar na ni delo len jukkat rek warna té ak tamit lu munti am suma topé sen tank duma rir ndax tracel ngeen ma yoon bo xamantene suma ci jaaré sama aduna du mësa naxari ci bir lool non bama démé ba tollu ci am jabar jël ngeen fatou mi ngeen xamné mag mo ñu wéron ko ci bir kër gi ngeen may mako mu nekk ni ko xamantene bi xolé wu mako tay bu du jabar dé comme niñ ko waxé papa mais dama ko xolé rak ji mu bokkal tay ak bay té yaakar na ni sama nekkina ak mom ci kër gi bu ngeen ci am dara lu leen metti lepp lu ci war bu soobé yalla man dina ko def duma ko sétan ben yor muy son té duma ko tégi lu ko metti jeri jeuf sidi sa waxan rafet na jottuma won ben yoon ci yow ludul li nga wax ni kon nak ma ngi lay gëreum di la sante sa wax rafet na papa sam ya am man de yena tax joyuma nday joyuma bay yeen yena ma jël yar ma seen kër gi bama doy ni ngeen ëbeutiko may ma seen dom sidi xala kay di wax ne yaakar bi ngeen am ci man ba jël ma may ma seen dom ji yalla bu mu tass tali ngeen ñuy ñaanal dañ ñaan rek lañ soxla ci yeen legi dele ju ñaanal rek jeere jeuf fatou yow it sa wax rafet na waye dina la doli lenen do musa joy nday to do musa joy baye ndax ñun ñi ñoy sa nday ñoy sa baye yeen kay li ci dess moy ngeen gor gor rek te fu ngeen toll rek del len wax amin jere ngeen def li jeug gën ginaaw de te umpele wula tamit li ma fi defé bari tu mu naane da 4 heures de temps dana li kité ma bëggon nak bala ma def dam bëgg nga xam dam bi may dem dawma ngir bon te damay ngir foy mais damay dem ngir wuti wuti luma am suma ñëwé bokk ak yow amana nak
dem bi may dem ni di la baye ginaaw gënalum suma sañu soor lay nek sa su ne fu sa bëru fonké ma fompal la soxla bo ma fajal la waye tam situation oblige ñu ma ñaka dem il faut ma dem bi la waxana tamit sama ginaaw mu ga ak nuyu tok ta dana dess wat la waxna tamit bul gis na dama dem baye la fi yow kete dedet sama papa ngi sama yaay ngi wat na melni man ma ngi ci biir kër ki ba tay lepp lo am ci lu la jaaxal dama ba ci ñu ko waxtaan ci ak ñoom dafa dom bu nga xamne tamit man quand je te regarde je vois en toi ma sœur bien vrai que tu es mon épouse té man sama rek la la jappé ba dama bëgg rek suma démé ak lepp lu mu defé ba ma nga tok xaar té nga xamné mu gamu yéx dana dëg ci waat fi sa wé buma démé féké dem na ba sama situation stable suma lu mëna jël la yobul la fofu so do yalla dana ko def wala tamit bu mënta nek ma lay promettre né chaque 6 mois dana téw fi sa wé nga may gis wat lo rek la lay ñaan di dé bo mako défalé sama xol dana sédd ci yow lool té dana la gërëm watal ni ning ma fi baye non nga ma fi fekkati te fidi sa bo xé de wax amé rek ta xamné sa ma julé ma ng lay ñaanal dama dem ci yaga dama intention do nek fidi joy ma xamné ma ngi dem ma ngi ñëwaat ñu la baye ginaaw Thank you.
sa kër gi sama bay de sama yaay de nga bëtiko may ma sa dox sabam tukki tay seeni tukki nga bëtiko di ma def jëf ji nga pare ci liguey nga non def yeb ha mo pare kay mën nga dem ah dama bëgg dem tour damaay nat tour 10000 la wala nat dépasse wër bé natuma wër bi muy 10000 fat nak yow do mo comprendre té wax nak yow ba tay ha man néna la wuy ma man néna la ba tay ay 10000 ki ay 5000 yi du dara ci man mën na la jox lu upp lolou ah way nak fatou yow tamit ah suma nek lé ci naaj bi nak yewit dag may nekkal ci kër gi nak yewit ay pap ah lolou lu ci né ah xana ki bëgg teud ak ki gëmënt tejal buntu bi du len bolé ah yow tamit ñëwul rek papa bëgguma lolou kay rek papa bëgguma lolou kay rek yow rek papa yow ya bon yow mi nga xamne yaay baye sidi tay tukki ngay def jëf du bon ji yow ya bon xam la sa bañ ko xama ka gën ya bon ya ñakessa yow ya bon ya yes yow amo loy set amo loy jom yow ya ñak jom amo loy def ñu am ben bu goor han amo nak loy set ak loy jom mo la ginnaw di wutaju lu mu am nga kay terto li nan da ngay eumb yow ya ñak jom yow nga fone eumb man nañ ko neub meex nga dem ciagaru ci Allah ba eumb nak meex nga nan da ngay yow nan da ngay joy yow nga fone fatal man nga neub eumb yow han tama yagal tama yagal duma yagal jur man ma xam li ci eumb yow dara suma jinde dakar du fi dess ndax yow limo du fi dess dara du fi dess ndax yow han mer nga fone man nga ne bam nga da ngay joy yow ya ñak jom ñak kess ba bëgg de yow amo loy set amo loy jom han dem tegatu ci alba ba bir mex mu ñew nak nan day joy jaru ngay joy dama bëgg nak nga sigi nga wax ma ki la eumal fata yow lay waxal yow am nga loy set yow sa nday de sa bay de ñu jël la yar la ci bi kër gi ba nga tolu ci sey ñu yëkkat suñu ta bu goor may la ko amo loy def lu dul di eumb meex nga nan da ngay joy dama bëgg nga sigi nga wax ma ki la eumbal yow lay waxal fatta sigi nga wax ma ki la eumbal yow da nga do sigi wax ma ki la eumbal tata
naan rek ma am mu wa ka ya ñak jop naan ko bombal mënu mal ka wax tata ki ma amal suma la ka wax suma la ka lare wax xaru de ma ko gënal wala ba genn kër gi ya ngok di dem nak waye tank del ci wo ci kër gi wax ki la ëmbal do fi tégal sa tank ndax man dom ci amul baye du juddo sama kër lak goor bu ñuul bi dina tak xar bu jigeen bu ñuul di lañ jur doomu xat bu ñuul bi waye su ngey jité nan du am dé febar bu metti la wala tay ngeen de jugal nga dem sangu ji seul mu nek ci li nga nekkon mo gën sa yi ngay def maja maja sama jëkkeur ñaari at mu ci ala bi ñaari at maja ay man lan nga ma bëgg wax fofu maja dama am ci gaw sey ay kan mo defati lu ñaaw li waye nak di nga xamni man ak sa bay ño bokku ndey ak bay mo namp yabbi jox ma namp dama bëgg nga jop nga dugg ci bir sangu ba set mel na nga melol ta nga xamanteni li yépp tay ci Amina yabooma takuma jabar jo xamantene ni dina jël décision sama gënaaw ki naka dama né nek ci alibi di ciagatu ba li dal ko paré bu ko indi ci kër gi na delu kër jëkërëm wala mu deru kër bayam mais pas chez moi ok gis nga ki man rek la fi def duma ko dakk duma ko génné mom dong la am bu génné fan la dem lolu topato mako naka sa jëkër mu né nek ci alibi di dandolewum amo lo ko félu dul ëmb et puis yow yaangi ni kër gi ay xali jigen kess nga ma fi jural ba nopi bu ma ci doli kenen du fi mëna né na delu kër jëkërëm wala mu delu kër bayam kilifa amna nenen numuy waxé nabil fi ma fi dogal amo lo fi wax ki na genn ci kër gi acca do pas chez moi yow da ngay nek ci lu leen neex ba ndogal fekk leen ci ngeen ñew bëggante jiw ci hôpital bëgg yak ambe pour lan xolal ma ngi sa tour ma ngi say filiation xamna fi nga dëkk gox bi yépp fu ma dégg nak amna ko fi yak ambe ba amna ko fi sanni doom dina ñew seen kër est ce da ngay leen wax Bon, voilà. Sonne si. Kër gi mo ngi ni. Bon, man ak sama sonna rek ñoo fi nekk. Té man pratiquement lu ci bari du ma fi mako fi passé. Lu ci ëpp man kay passé sama bërub liggéey kay. Donc man sama wax du ci bari.
xana dama lay bayal sonu ci rek mu waxtaan ak yow comme comme mo xam ni ñuy gérer foyer mom mo meuna waxtaan ak yow seen biir jigen yoy bon man nak lima sekk ak yow moy lenn werdé yëkëti sa xaaliss jox la n'est-ce pas. Agn ba paré fé non togué dang koy menacer ak sal bi xam nga papa mom say waccé day am gan deng légui wacc bi sa 15 jours bla néxé fi sa fin du mois té li ma gëna bëgg sama kër nak moy nga régler sa bëtt té tay sa tank lool mom boko défé dina ko bëgg lool. Naka lay problème amé ci kër gi sa nga ma informer ma hein ndax nga xaar ba man makoy découvrir sama bop est-ce que c'est normal li xew xam nga ko buñ ma xol sa janki bi la xawma fatu na xawma je ne sais pas mi ki elle est en état de grossesse dafa eumbu bu sore sa yo waxoma lo ma nek ci ndax nga xaar ba makoy découvrir sama bop tama don borom kër gi yelif lay yelif yelif sama kër. Ay chérie, amulone bañ da nga méram. Waay, buul mané chérie, do tax buul mané chérie. Chérie baal ma ak. Mais mère bi fi la gëna ñaawé. Chérie 5 mois ci ginnaw. Dama ko gis mu changer. Mo wax sama nek. Manako Fatou lan mo la dal? Munuma tante dama ëmb. Manako Fatou kan mo la ëmbal? Munema tante man xawmako tante li ni du won sama ciobere mu nek lo xamni lu ko dis la munema tante dama nek ben dombu jigen ci samay wajur sama yaay gañu sama baye gañu gisuma ken motax may liggey té chéri fan yépp limi démé hôpital mako ko jox chéri ma yërem ko sama yërem daw lool do motax mënuma la won wo wax lako en tout cas togn nga ma ba ci kanamu yalla to wax nga fi ay yërem ka bul ko yërem ak bul ko yëm bon dina ko bayyi ci kër gi pour le moment dama sino dama ko doon génné parce que né nga ma yërem ko dina ko yërem c'est parce que kep ku yërem jigen sa ndaya tax wala jabaju ba sinon dama koy guéné ci peug mais prochainement li bu amati que ça ne se reproduise plus dans ma maison c'est clair voilà té nang attends na nga garde toutes tes responsabilités bép problème ci am yé na nga assumer c'est clair voilà. Ay non, ne génn abal ma sama kër ma noppal quoi. Mënatuma ko, j'en veux
man na tumu ko man na tumu man ngeen yalla guti na chérie baye def rek mu fanal suba ki bu genné fi fan la jëm man na tumu ko ay chérie dimbalima dimbalima rek ngeen yalla ak yoonte bi ak liram bu toy bi boko baye mu dem dina sank sankale doomu ay chérie chérie dimbalima ngeen yalla voilà c'est ce qu'on va faire day demi dina bindal ben chèque ou sept aux alentours ban ben pièce la ci mëna am pour mu décalé en attendant ba situation décanté wu d'accord na chérie waye na baye frais france mu xawma ñaat lay toll mu fay ci caution yu nga xamanteni du am ben problème mais na dem geeng kege mu frais bu suba bu suba man dina xol bu may def dama la tedd nga baye ma no problème bu suba dinañ ko régler sama bop moy metti dama ay chérie lu bu suba ñu réglé ko dama dimbali ma rek ngir yalla ak ma ngi chérie ñap ci rek dimbali ma chou dama mu yokal problème dama mënatuma laati li may bëgg def du sama ciobare ma sañu dama lay té waye awma sax sooma la nampal tax lekuma to bu mala gadé ni nga dé ma dé fi ma la bëgg tecc du sama ciobare mo tax ma tecc la waye ma ngi lay dénk yalla yalla la fi yalla fek yalla nga ma gëni demel di di yir sama dom di ko nampal di ko topoto gis na yit di ngeen ko yore ma len di sante di len geureu Ibrahima mi nak ndaya ma ngi ni tay tok amna nday amna bay dama la don wax ngeen ni ndax sidi sidi bul fatani yow rek lañ am ci ben bu goor yeul xamna ko deug la daan nañ wax ni foy xame dom ju bax bu ay wajurum guéné aduna ci yaay bay li nga wax fay ba rek de wuté nañ ko sidi bu ñu fatte sa ñaani surtout sa papa yaay sama papa fukki at ak juroom ngi ni bi mo jogu États-Unis legui takuma jabar investiruma dara yaay gëss sama papa gomu xol bi mu def ci man yaakar mu wër bu mukk lo bu ko wax fofu yaay ñu def nga tuddi ni buguma sax di la waxal leneen lo xamanteni luy gëna metti sa xolaw de dem non dañu ñaan yalla rek nga jog ci ngeen jamm ak salam febar ak de wuté na mais sa waxal mo wax papa mom bu ko sa wax
Fatou yow la. Man la si. Ya xala ki moy sam papa. Bon na lol waye dañuy doli santé ya té ñu gëm né lu am rek yalla la bo fatéliko kérok ba ngay dem tugal dama doon ñaan nga dem ci jamm ñibiss ci jamm waye nak jamm ak bexem yalla ak dogalam sidi dama lay ñaan nga bal ma ak fatou te yalla rek tax fatou fatou ameloma fatou bal na la ak bes digi tay alhamdulillahi rabbil alamin fatou bes buma deewon tay dina tal li la doon ñaan yalla sun borom xawma fan la doon dox ba gis la wala fu may tok ba deg la fatou xamna lepp fa tay du bes wax alhamdulillahi rabbil alamin tay suma dewon na tal